A221, une autre vision de la vie. asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi yéen ñu toog di ñu seetaan sur actu.net 221 ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ci ñëwati nañ ci seen plateau conflit ñu ci ànd ak suñu ñaari maman Myriam ak maman Thiama ñu bàyyi leen ñu nuyu ñu daal di dugg sur le vif du sujet. ñi ngi nuyu internet yi may nuyu nag sama doomu ndey sama xarit maman Thiama moom sa verre bi moom baax na lool li mooy très cher verre bi nu mu tudd. ndeysaan ma jàll ci sama doom di la nuyu di la sargal te moom macha allah rek yal na la yàlla lafal cat yàlla gën la ñodd ci kaw nag xale bu baax nga bu yaru waaw mais nag di leen wax yi tamit bu leen fàtte dara raxas loxo yi sellal distanciation takk masque surtout lu am importance la ndax feebar baa ngi fi ba tey mère Thiama waaw donc maa ngi lay nuyu baax. maa ngi lay fay bu baax. yow sa wér di tax baax na. tuddee naa la ko. waaw naa ko ngeen di bu baax di wax ne moom naa la. maa la raw di nuyu ñi ma bokkal plateau yi surtout Adja Myriam moom mu def jaune man ma def vert. nga def vert kon xam naa ñoo pare. waaw di nuyu Sénégal bi di wax rek yàlla na fi yàlla def jàmm. mbas mi yàlla na ko fi yàlla jëlee. amiin jàmm ak salaam te nekk ci jàmm. xanaa na émission bi na fekk ni ñëpp ci jàmm. incha allah voilà tey nag ñuy daal di waxtaanee lu ama am solo loo xam ne actuellement dafa nekk en vogue suñ ko mënee waxee noonu muy l'immigration clandestine tey nag ñu bëgg ci waxtaan daal di ci ànd ak suñu invité Assane ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma salli ala badri salaam allahumma salli ala nuuru salaam allahumma salli ala miftaahi baabi salaam. ñuy dem seetaan reportage bi ñu defoon ak Assane. daal di ñëwaat ci plateau bi bu fekkee régie pare na ñu dem daal di seetaan daal di dellusiwaat ci plateau bi. di man liggéey bi ngay liggéey trop di ko liggéey war a xool ngeen soo neexee ngeen jël li nekk ci sama ginnaaw lu fi nekk ci dàll ñun man maa ko liggéey man ak samay rak samay frère laa fi nekkal. ma bëgg am entreprise sama bopp mënu ma ko am te tamit. teg nañu coono boo xam ne da ngay liggéey daal ba pare doo ko mën a jaay ndax li nga xam ne moo nekk ci suñu dëkk bi am ñoo xam dañ leen jox valeur boo xam ne ci suñu kaw dafa am doole bu ëpp ba tax na ñun suñu liggéeyee pour ñu jox ko pour ñu jaay ko sax problème lay doon loolu moo tax ñu dem ci gaal yi demaat ci gaal yi te bëgg a demaat 4e fois. su benn taxawaatee actuellement nii yoruma paas mais dama ne soo neexee ngeen jël caméra fii nii ci benn moto benn Liberté 200 550 000 laa ko jënde woon soo ma fayee 400 000 su gaal taxawee suba du ma fi baax dama sonn damay liggéey ba bëgg a dee du ma mën a jot sax li may liggéey wala su ma ko liggéey wékk ko du ma ko mën a jaay. ndax li tax du ma ko mën a jaay mooy dem nañ ba Sénégal gi nekk fii pour nga liggéey fii sax jaay fi li nga soxla sax problème la. waaw dama gëm loolu parce que maa ngi gis ay doomu aadama mooy yi fay dem ñëw di indi xaalis. koñ bi ma dëkk ña fa nekk ñëpp di liggéey kenn ku ci nekk masalla waaw toolee sax bëgg nañ parce que CFA du euro prix ba ñuy fay foofu ak prix bi ñuy fay fii du benn ngay liggéey ba pare tamit am problème mu jaay ko ndax. ñi nga xam ne mooy suñu mbokki étranger yi mooy bërëm ñooñu après ñun fan lañ jëm amuñu fond boo xam ne tamit mën nañoo liggéey di gën ak moom di jaay su ma amoon fond damay liggéey takk ko yóbbu bu Burkina wala Togo parce que am naa fa ay clients yoo xam ne su ma fi yóbboon 100 millions ñu jënd ko ci matériel parce que ñoom soxla nan suñu bagage man su ma demoon tamit Europe ma dugaat may liggéey su ma mexaay dama ñëwaat fi investir pour ma mën a toog liggéey su gaal taxawee suba ma taxawaat pour dem. doy na waar. ëpp na tool parce que lii ñuy wax ni mais léegi ak ki la faute. non li muy nettali nii damay wax toujours ni ñun Afrique dañ tardé si lépp. même suñu ay nooxoo rek suñuy dëmm dañu tardé. parce que da ngay gis tubaab yi ak chinois yi ak yeneen xeetu nit. ñuy def ay découvertes yoo xam ne xelu nit du ko xalaat man xam nga ñooñu am na dimension yu ñuy toll yoo xam ne mooy tax ñuy découvrir yooyu. mais dañ ko jublu si lu baax ñun nag ñu ngi ci am. dañ ko jublu si di jël ay bakkan nag di def ay seen affaire yooyu ba tey dañu tardé daal moo tax ba ñu nekk ci yooyu ba tey 25 millions pour nga gëpp gaal gi ndax dañoo soxla yàpp. mooy li ma la wax rek. Assane à quand sa dernier voyage kañ la woon. ci gaal gi yàggul dara mais bëgguma ko wax. parce que soo ko waxee da ngay dafa am yoo xam ne dañ naan da ngay jéem a. encouragé booy pour ñu dem. léegi yow encouragé ma kenn. d'accord mais li ma bëgg. waaw nga wax. ak li ma gëm. laay wax. bàyyiwuma pour dem. mais nag wa ilaa. dëkk. mais nag dafa am. waaw Assane waaw xam nga.
ñun ay jullit lañu. ba pare ngay Baay Faal. dëgg la. nee nga. suñu état yi. lépp suñu état yi la. parce que mbënd mi arrêté woon na ay temps. xam nga Covid bi dafa xaw a yàqu lu bari. ndax uude dañu tëj ci kër yi. muy uude bi muy teer yi dara amatul woon. ñu naan extérieur mag ñi dee nañ amatuñu ay nit. loolu defe naa mu yëkkatiwaat mbënd mi. depuis li mu wax tamit war nañ ci waxaat ba ak Myriam ngay liggéey daal ñu ñëw photo ko yóbbu ko def ci ñaari conteneur indi loolu suñu état yi ñoo fayee seen mission. ba ci ñuy jaay piis nga ñoom nañu wax dëgg waaye état yi kenn du ñoom. mais amoon nañ fi Bata c'était une société nationale. tëj na fii yow amoon nañ fi Sotiba. yow société nationale yow toogal ana ña fa doon liggéey. waaye bul tax ma jooy ana chemin de fer. yooyu yëpp yàqu na. nga xam ne dangay voyager Dakar Bamako di jaay ba Mali. waaw xoola boo rombee gaar yi yëpp dee nañ. lu tax accident yi bari. yaay fan yee passe dogguma la ci tabaski bi. am naa commande 10 millions. Mali. fooy jaar. mënuma ko liggéey non pas tabaski gii di tabaski daaw. waaw. am naa commande 10 millions. waa ji woo ma ne ma dama ubbi centre commercial parce que dafa ma testé ci Facebook bi la gis ma dugal ay dàll. mu jël photo yi daal ma envoyé ne ma dàll yu mel nii laa bëgg 10 paires. ma liggéey 10 paires yónnee ko. mu liggéey waat 20 paires ma liggéey 20 paires yónnee ko. mu liggéey 50 paires ma liggéey 50 paires yónnee ko. mu ne ma léegi dama soxla 3000 paires. soo ko liggéey nga liggéeyaat yeneen 200000 paires. mu nekk 500000 paires. loolu de entreprise taxawoon na. waaw yaa may dégg. bu baax léegi bi loolu amee mu ne ma léegi danaa yónni sama rakk mu ñëw. pour mu war la xaalis bi. wax la tamit fi ñu koy bàyyi. léegi mu ñëw indi 10 millions. waaw daal ne ma dama bëgg ñu dem ci jàkkee bambara ji nekk biir Dakar. waaw xam na fii Ndiaye Mangare si waaw. ñu daal di ànd foofu noonu. Escafé waaw bi ñu fa àndee. mu daal di dem ci benn gars yi xam naa turam. mooy kii ñiy joxe xaalis bi ñi nga xam ne suñu la envoyé xaalis foofu ngay dem. foofu ngay dem jëli xaalis bi. ma dem mu ne ma xaalis baa ngi nii. bis bu daal di pare nga woo ma ñëw compte daal di su matee ma jox la. sa xaalis ma ñëw wër ci sama mbokk yëpp fu ma dikk pour tëcc pour ma am somme bu ma liggéey. mais aw ma ko. lu tax amoo ko. duñ ko dimbali na aal. fii kenn dimbaletul kenn. léegi sa mbokk wala njëkk a ñaan. léegi tey man mën naa liggéey. dem naa def entreprise boo xam ne dem naa def formation boo xam ne muy liggéey ay sàncax bi daal yooyu yëpp. mën naa ko ba dikk toog tey su ñu amoon tey benn bonne volonté. wala Macky Sall. tudd ko xoolal. wala Macky Sall. bu wax boobu waxal Macky Sall. yaa ngi dégg ndax moom moo fi ne. parce que am na ñoo xam ne. ñu ngi mubboo doomu aadama yi. waaw te pratiqué wuñu. man déggoon naa fi benn jour ñu ne uude yi xam nga Macky Sall demoon na fi ngaay. waaw tu te rappelles. waaw maa ngi fa woon mu demee ngaay. waaw sol ay dàll uude daal di consommer Sénégal. waaw sol fa ay carax place su ñoom Modou Gueye. xam nga ngaay moom fu ne man sama maam yi fa lañ dëkk. ci wax ci wax la yem. yaa ngi dégg di consommer Sénégal mais déggoon naa fi am na fi ay cordonniers yu Macky Sall financé woon xanaa bokkoo ci. non non ñooña dafa am foo xam soo ci waxee. dañ naan da nga da nga soxla. soxla waaw est-ce que financé na leen tam. waaw. am na ñu financé man xam naa ko ñu financé. benn lobby la boo xam ne. voilà dañu dem jël seen millions dugal ci seen poche. léegi ay 4x4 lañuy daw nekk ci ko dégg man soxla ma lool. man xam nga lan laa soxla. liggéey xam nga lan laa soxla. nan ñëw yaa ngi dégg. ne Assane bërëb boo liggéeyee ngi nii. jënd ay machine tegal ma ca. nga liggéey ma liggéey. jeex na yow li nga bëgg yomb na. bu ma jox mais 100 loolu francs attends loolu projet la c'est-à-dire que loolu lu ñuy bind bu ma la. joxal 100 francs nan Assane. dikk ubbi entreprise maanaam muy kër muy appartement muy lu mën a doon. xam nga teg Myriam ko ma jël mais Assane, emploi des employés. Myriam xam nga soo waxee affaire projet ñun ay bawol lañ. déedéet nag il faut formaliser li ngay indi. Ah, mais ok. maman Myriam man je pense que sax yenn yi. yow muy romb Macky Sall formaliser Rio sax 11 Macky Sall. je pense que y a beaucoup de bonne volonté déedéet yoo yoo xam xam ne. même pas des bonnes volontés. am na ay fonds yu fi nekk yoo xam ne peut-être que les gens ne savent pas. xam nañ ko fonds yi dafa am na nu ñu koy joxee. non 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 eh communauté Myriam européenne am na ay ci dëkk fonds bi yu la ñu bëri. dëkk nag. at ba at kenn du ko utiliser day delluwaat. loolu daf fi am mais les gens ne le savent pas. gis nga nit da ngay boo bëggee liggéey da ngay bind projet. c'est-à-dire que da ngay dem si bind nit. ñëw nañ. déglu maanaam ci man. 3 fois yoo xam ne. Mais ñan ñoo neen parce que am na loo xam soo ko waxee. waaw je veux dire que est-ce que ce c'est-à-dire- sont comme li may waaw. wooyee les gens de l'art ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey. seen liggéey. am na ñaar nit kenn ki. ci neenañ ci loolu lay dox. mais su dikkee. laaj ci leen ñëwee ba sama téléphone su fi nekkoon ma wal la ko. ma dala laaj xaalis. non non ay made in Sénégal ay Dieng création ma di bind loolu dugal kayit yi dem fa dem sama benn grand frère fay ma ko doon tërëg lépp ma lijjanti loolu lépp teg. bi donc lañ teg non mu jël mu ne ma da ngay dañuy def
benn ay kii yu ñuy lijjanti ay dossiers yu ñuy lijjanti pour déposer ko. pour ñu financer la pour ñu am entreprise. mais fan laa mujj kër yi dugg na. dugg na rek. dugg na rek laa ci am bu boobaa ak léegi ça fait 3 ans. mën na génn sax mën na génn xaalis waaw kañ ci yaa di la moo. léegi moo tax nag ma lay wax léegi nag li tax ma yuuxu léegi nag li tax ma yuuxu man soxlu ma loola nan ma contacter ma ànd ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi suñ demee ñu dem nañu li leen bëgg nañu sampal entreprise jëndal ñu ay machine yaa ngi dégg ñu liggéey soo joxee am na ñoo xam soo joxee xaalis bi da nga koy mën na génn ba am 1 an nga doo ko dégg léegi kooku noonu yow yaa est-ce que da nga jariñu léegi ki am bonne volonté pour liggéey kañ lay liggéey. xam nga lu gën a gàtt mooy lan mooy am na fi ay sociétés yow. man sama microcrédit yi sama baay sama ndijaay ak papaay ñeneen dañoo liggéey ba màggat dem sa tool ca tool yi dem béy man bëgguma loolu. bu ko def waaw mais loolu su ma liggéey ba màggat. waaw mais boobu uude moo doon li may wax toujours rek gis nga sa liggéey boo ko màggalul formaliser woo ko du dem. comprendre nga defar ay caraxu der di ko jaayee ay 1500 ak yooyu loolu yenuwul maanaam. par contre kii li mu wax ne mën naa defar ay Santiago. kii mën na toog Sénégal. di liggéeyal des sociétés étrangères. yoo xam ne nekk bitim réew. lu mat fanweeri moromam. ñu ngi ci rue 11 bi. ñun ñii ci loolu la ñuy liggéey alaaj Thiam. ma nga ca koñ ba ak ñeneen mais xam nga. mère Thiam dañoo toog di louer seen plat xam nga ñun. dégg ma la ñun ay bool lañ. waaw juste ba pare ñu nekk ay kaw bool ci loolu nag ngeen war a bàyyi. tant que yéen a ngi wax ñun ay bawal lañu di defar benn dàll ñaar ku ñëw tabaski jot benn diriyànke ñëw jënd fa 10 paires dem jaayi xamalal il faut se formaliser. mais bu ñu amul loolu lu ñuy def bu ñu deful loolu. mais justement mais boo leen jaarul yoonu formaliser bi. may wax sànq ba tey te yéen ñaar ñëpp mayu leen ma wax. mais saa waay doo leen dem. waaw léegi loolu moo fi indi pour ñaan dimbal ak bonne volonté bu ma doon muy Macky Sall muy bonne volonté bu ma doon ko ak ku ma doon na ñëw jàppale ñu ci entreprise yaa ngi dégg. nga bàyyi ndox mi ma bàyyi ndox mi. ma ne su ma amee tey ku ma proposé tey loo xam ne tey. billaahi wallaahi taalaahi jar na toog. nga toog ma bind sama Facebook. ku ma damaa ne ci moto bi baax na. jaay na maa ngi toog di liggéey problème mu gaal ku ma ko waxati. ma ne la bëggatuma ñu wax ma ko. amoon nañ benn reportage bu ñu defoon ak benn juriste. muy wax ci li nga xam ne mooy immigration clandestine dañuy dem xool ko. daal di ñëwaat léegi sur le plateau. mbir mi dama jàpp ne actuellement nu mu toll nii c'est lié à un problème économique parce que dañu nekk ci benn situation bu doy waar boo xam ne c'est mondial muy coronavirus bi mu impacté économie dëkk yu bari même les grandes puissances sax dañuy souffrir. donc actuellement ci pandémie Covid-19 bi rawatuma ak sunu réew yi nga xamante ni ci ay pays yu néew doole lañ kon situation corona bi dafa impacter économie bi te su impacter économie dafa am secteur yu muy gën a touché ndax soo xoolee actuellement fii ñi nga xamante ni ci dañuy jël gaal gi en majeure partie ay pêcheurs lañ te pêcheurs yi aussi li nga xamante ne ci mooy navire industriel yi pratiquement ñoom ñooy nekk ci géej gi di napp. ba sunu mool yi sax suñu demee géej du ñu am pratiquement li nga xamante ne si moom la ñuy indi loolu dafay favoriser aussi ñoom ñu bàyyi fi yëpp dem beneen bi soo xoolee activités yu ndaw yi mooy les petits commerces ñu nekk secteur informel bi doon liggéey doon daan seen doole ñu jël marché boo xam ne tëj nañ ko 2 mois wala 3 mois donc mënatoo développer sa activité mënatoo jaay donc loolu aussi dafay indi benn désordre dafay indi inquiétude boo xamante ne si moom mooy pousser nit ñi dem. damay jàpp ne du option bu baax. parce que jàpp nañ ne fii ku fi toog war fi mën a tekki parce que am nañ ay modèle yoo xamante ne si mën nañ leen wane génnuñu dëkk bi demuñu fenn mais fii lañ tekkee te peut-être beneen bi mën naa ne gars yi parfois dinañ ne état bi am na si responsabilité d'accord état moom la ñuy njëkk a teg au banc des accusés loolu ñëpp dañ koy nangu mais aussi responsabilité individuelle aussi daf si am maanaam nit ki man pour man jël gaal xaru la ndax yow moyens yu ngay déployer pour dem jël gaal parce que dem bi dafa am un coût financier am na coût financier parce que di nga dépenser 300000 di nga dépenser 400000 ñii 600000 et cetera pour mën a dem imagine ku dépenser 600000 je pense que kooku su ko jëloon def ko si peut-être si benn activité donc actuellement corona bi jeex na wàññeeku na sax laay wax def ko si benn activité au moins dina ko gisal njariñ moo tax parfois foofu laay critiquer état bi si yenn financement yu muy joxe parce que soo gisee koo xamante ne si bu suñu am benn encadrement si wàllu gestion nga ñëw rek jox ko benn montant ne ko demal kooku parfois soo xoolee da koy nax saay la kooku dafa laaj encadrement dafa laaj benn suivi moo tax côté boobu dañ siy gën a insister à ce que état bi su fekkee dina mën di jàppale nit ñi si ay formation encadrement si gestion de projet xam nga gestion financière ak maanaam
comptabilité naka la ñuy mën a gérer maanaam bis bu ñu demee jox leen activité naka lañ koy mën a gérer. jël gaal gi man moom damay jàpp ne xaru la rek parce que yow mosoo dem géej xamoo liy géej nga bëgg a def trajet boo xamante ne si dina durer une semaine ba voire 10 jours amoo benn orientation si géej gi da ngay dem te actuellement les conditions climatiques ne le permettent pas parce que soo xoolee vent bi bëri na dafay sedd kon su ñu jëlee gaal gi dem rek mooy xaru laa koy tuddee kon jàpp naa ne lu ñu war a def actuellement mooy ni gëm ne war nañ mën toog si dëkk bi tekki si dëkk bi am na ñoo xamante ne si demuñu fenn dañ koy wax ay entrepreneur lañ ñii ay commerçant lañ mosuñu génn fenn waa Europe lu ñu fi indi gars yi wecc leen ko te fii lañ toog chaque fois dañuy citer ay références ay ñoom Youssou Ndour a ngi nii ay ñoom Babacar Ngom bu Sedima ñoom dañ leen di citer comme référence ay Bokar Samba Dieye dañ leen di citer comme référence ñoo xamante ne fii lañ toog gëm dëkk bi liggéey si dëkk bi xam nga mën a tekki te je pense que dëkk bi am na potentiel boo xamante ne surtout côté agriculture suñ ko gënee développé jeune bu nekk war na si mën a gis boppam ba li nga xamante ne si mooy ñàkk xëy bi wàññeeku bu baax a baax. dama jàpp ne ndaw ñi buñ gëm ne dama war jàng ba pare après dama war a toog si bureau loolu suñ ko defee rek erreur la nit ñaari emploi moo am te emploi bu ñuy wax emploi salarié mooy fexe ba am liggéey ñi lay fay par weer nga toog si bureau loolu ñu si mën a jël bëriwul. soo xoolee fonction publique lu muy recruter bëriwul secteur privé bi lu muy recruter aussi bëriwul soo xoolee ay 40 000 lay doon par année imagine 40 000 te soo xoolee demande bi day dem ba 300 000 demandeurs d' emploi par année imagine 300 000 nga jël si 40 wala 35 000 donc kon am na benn tas chaque année miy def noonu affaire bi day gën a metti moo tax fi ñuy orienté jeunes yi mooy l' entrepreneuriat maanaam fexe ba doon sa patron bopp créer benn entreprise am sa idée de projet xool noo koy matérialiser à ce que ñu jàppale la si financement boobu noonu nga am sa entreprise bopp. état bi la si interpellé parce que say citoyen fépp fu mënti nekk da nga war a topp sa citoyen fexe ba protéger ko kon bépp dëkk bi nga xamante ne si ay pays de transit lañ ñu ñëw foofu am fa ay jafe-jafe lu mel ni Libye lu mel ni Niger lu mel ni ay Maroc bëri na ay sénégalais yu fa nekk yoo xamante ne si dañ nekk si ay difficultés mënatuñ dem mënatuñ ñibbisi moo tax état bi dañ koy ñaax accords yi nga xamante ne da koy signé mu gën ko renforcer pour ce que sénégalais yooyu nekk foofu noonu am ay jafe-jafe mu xool naka lañ leen di indee ba teg leen si lu baax moo tax dañuy saluer bu baax programme bi nga xamante ne si organisation internationale pour les migrations am na ko muy aide au retour volontaire maa xamante ne si day dem si dëkk yi xool ñi nga xamante ne si bëgg nañ dellu seen dëkk ñu xool naka lañ leen di jàppalee ñi ñëw te suñ ñëwee aussi duñ leen seetaan dañuy xool naka lañ leen di insérer si tissu social bi créer leen ay activités yoo xamante ne si dinañ si mën a jëfandiku. mooy lancer un appel solennel aux jeunes war na leen nañu gëm ne war nañ mën a tekki fii parce que Europe ba ñuy dem dara amatu fa soo xoolee actuellement seen taux de chômage bi dafa gën a yokk actuellement ñi ngi si ay 7% 8% au niveau de l'Union européenne donc kon taux de chômage bi fa yokk kon nañ gëm ne fii suñu fi toogee war nañ fi mën a tekki beneen bi aussi mooy di interpeller état bi si financement yi nga xamante ne si moom lay joxe mu bañ a am nekk benn financement partisan mu jox ko ñi nga xamante ne si yellal nañ ko ba pare encadrer leen pour ce que seen entreprise mën a développer di wax jeunes yi une fois de plus que toog fii tekki fi la ñu wax mais kenn waxul dem di xaru ji. voilà seetaan nañ reportage bi ñu defoon ak juriste bi doon waxtaanee li nga xam ne mooy immigration clandestine. man nag Assane question bi ma la doon laaj fi ñu toll nii mooy. sànq wax nga ne def nga lu bëri yoon demande de visa ñu daal di koy rejeter. mais fi ñu toll nii gisuñu ne état bi dafa waroon xoolaat comme les jeunes bien vrai que ñëpp mënuñu dem mais ñu xoolaat nu ñuy def ba faciliter xale yi seen demande de visa parce que bu fekkee 50 demandes la 5 yi moo ci la ñuy may 45 yi ñu toogloo leen est-ce que jotul ñu yombalal xale yi seen visa ba ku ci dem ko mu nekk France ko mu nekk Espagne dëkk boo mën a dem pour demander visa ñu yombalal xam nga luy wax ji sax pour génn Sénégal moo wartul doon problème wala muy doon cas. pourquoi te ngeen di dem ci dëkk jàmbur. non dama ne. pour ñun ñu génn de uti ay visa. moo waratul doon problème. pour lan. fii kuy dugg da ngay dugg nu la neexee. da ngay dugg nu mu la neexee. foofu laa waxee dama ne xoolal gis nga Myriam suñu xale yi mënuñu bëgg dem visa pour dem liggéey bitim réew ngeen di leen ko bañal te ku nekk jóge fa jóg dama ne problème visa mu waratul am ci réew gis nga loolu suñu état yi ñoo ñàkk fayda déglu ma loolu gis nga nit ñi man damay am ay mbokk yi dem di uti visa duñ leen may te xool dañuy gis suñu état yi ñoo ñàkkal seen bopp fayda yéen da ngeen bëgg kër jàmbur nga ñëw heure bu la neexee nga ubbi buntam ne saraax toog ci wala moo tax suñu kër heure bu ñu bëggee ñu dugg yow la neex waaw moo tax ma ne suñu état yow ñàkk fayda
bu fekkee ne Macky Sall. sunu état yi. mais Macky Sall loolu moo tax xale yi je dirais même pas Macky Sall est-ce que l'état sénégalais moo tax ma ni est en mesure duma encouragé xale bi dem ci géej gi mais imaginer ku bëgg a dugg sa dugg ku bëgg a dugg fii dugg yow sa doom bu bëggee dem Maroc gii rek wala mu dem fee am problème pour lan. ma ne mais comme Maman Myriam dañuy gis ni que visa bi yombul ci man wala ci Assane mi mais ni ngay gis benn borom xaalis bu demee demander visa ñu may ko. xam nga lu tax. comme parce que kooku ci comptam am na xaalis boo xam ne daf ko lewu ko da koo sàcc ko xaalis baa nga fa état bu mu dem di demander visa xam na ne kii bu ñëwee sama dëkk du tambal mbaalu di taxawaalu. du nekk ci géej ba yore ay yëf di dàq nit ñi di dem di jaayi ak yu mel noonu. dañ koy accorder visa parce que kooku bu demee day investir xaalisam day dugg ci ay magasin day fay hôtel day def ni kooku dañ koy jox visa. comprendre nga. léegi ma ni bëgg a dem na dem létti na kenn du ma may visa. non kenn waaw du la léegi may man gis naa bi may mujj ñaani visa Italie gis naa koo xam ne ñoo ànd bi mu demee ba toog ci accueillir ba xaw ma nit moo ñëw daal di ne ana diw waaw mu ne ko maa ngi mu leer ne kon kooku appel am jiitu na ko fa mais bien sûr léegi ñu may ko moo tax léegi man ñu jël sama xaalis mais ba pare xam ngeen lan mooy- ngeen war a kaas mais ba pare tamit xaalis bi ñuy jël. waaw pardon loolu nga ñuy war a wax nag. pardon ma expliquer léegi ñaata personnes la ñuy jël par jour seen Vraiment, xaalis vraiment. te duñ la ko delloo bul xam. soo demee Gambie gii nii nga xam ne suñu mbokk la soo ñaanee visa may ñu la dañ lay delloo sa xaalis loolu nag mooy wax ji gis nga ba man pare tamit sénégalais yi ba bu pare ñuy tamit kaas wax la ci yan condition moo tax may ñu la fii soo demee di def demande pour laaj lan moo tax may ñu ma da ngay fayaat xoolal gis nga Sénégal May la. Sénégal waaw Sénégal loolu la ñu war a kaas gis nga li ma ne ngeen war la a kaas gis nga kaasu ma ne leen la ko kaas bi wala la sunu autorité la. ah wa mi ngi noonu sunu autorité yi ñoo ñàkk fayda ba tax ku jóg yab leen. ku jóg yab seen doom même seen doom day nekk bitim réew am fa coono sax ah duñ ko toppatoo. te maa bëggoon tey fii benn doomu franc wala doon kenn réer fi rek sunu àddina day tukki. mais keroog maa ngi seetaan benn reportage kenn ku demoon ci gaal gi tam. ba yegg Espagne. à ce qu'il paraît boo yeggee ba foofu dañuy woote sa état dëkk laaj ndax ñu delloo ci leen. mais ñu ne bi waa foofu bi ñu wootee fii. Macky Sall dafa ne nañ leen indiwaat. mais loolu tam pour loolu non mais convention je ne suis pas d'accord avec ça. doo ko indi. déglu ma rek je ne suis pas d'accord ah. ku dem bul ñëwaat ku egg ba Espagne man de su ma doon dem ba warul nag état ba ñu su ma eggoon sàgganee Espagne nag Thiam ba ñu sàgganee ba xale yi di dugg ci gaal gi ku ci yegg waru ñuy waxaat pour ñu delloo si leen nañ leen bàyyi ñu c'est liggéey. pas normal nañ leen te bàyyi ñu ñoom liggéey ñooy tamit liggéey. seen état moo ñoom signé ñooy liggéey. convention que bu fekkee ne xale yi dañu àgg ba foofu dugalaat leen ci gaal bi indi leen état yooyu Xamul tax. jox leen xaalis Xamul tax. ah pour ñu récupérer seen ay doom tegaat Xamul leen tax. seen dëkk loolu moo fi am xamul tax waaw lu tax ñoom dañoo wax ne suñu réew am na liggéey c'est pas ça ñoo la gën a xam li léegi xew Afrique léegi ñi wax ne seen réew am na liggéey fii ñun ñu nekk fi ñun waaw. am xam nga man su may dem ci gaal gi dama am métier mais métier mi su ma ko amee mu leer ma ne lii maa ngi ciy am maanaam gagne-pain bi war Du ma dem. dugg ci gaal yi waaye am na ñoo xam dañ jaay ay machine seen ay machine ñi see man HLM laa def report xoolal ay ñoo xam ne bu ñu ñëw dañoo dem man dama toog di jooy may kii lan la wuti 8 machine nga jaay ko ànd ak sa ñaari doom dugg lu nañ tax mu dem xam nga lu tax mu dem parce que nee nañu parce que tey jii bu amee doom day tànt moom dafa dem ak xam nga loolu la suñu vie sociale suñu société moo tegoo bi nga xam ne xale yu góor yi il faut que ñuy jaay seen bakkan gis parce nga que ku Myriam amul fii dara bul ne tekki ko- woo gis nga dara ku am doom mais daan mais ay man Sénégal. man li ma Loolu d'accord fële yow fekk yow loolu. yow non, mag non, bi non, yow non. booy jaay Non, sa non, bakkan jaayal sa bakkan mais bul jaay sa bakkan jaayal sa bakkanu doom de parce que xale bien sûr parce que xale bu am dañoo 10 baal ay doom ans moom dugg nañu man encouragé wu ma xale bu kenn am dem 15 ans tamit nga wax dugal dëgg ko fa ci yàlla gaal ci ay gaal tamit man dama ne Assane je loolu pense que war nga wax si loolu ah parce que je pense que yow mi Loolu yàgg xam nga dem lan la, xam nga loolu lan la. ñàkkul mère Thiama xaama ma kii ko Yëg-yëg ñàkkul la. ne que bokk nga ak ay xale ci biir gaal gi est-ce que gisoo ni parents yi mën ngeen dem mais seen ay doom ay xale yoo xam ne tekkeeguñu dara bokk dañu Li ma dañu lay am wax de. avenir war nañ leen mën a bàyyi ci réew mi ñoom bu ñuy dem ñu li dem may wax de mooy métier bi nekk ci gaal gi day gis ku wàcc bay wàcc direct gone attanu lool ko ne attanu ko vraiment waaye vraiment. neer am na ñoo xam ne deewuñu nii parce que dañu feebar dañuy wàccu neer moo leen jàpp ñu wàccu ba dee comme man sama jargon damay ñu wàccu ba seen butit di yéeg dëgg la nga jël xale def ko ci biir gaal loolu mais xelaat nag attention man dama ne woon sax sujet boobu duma ci wax parce que waa ji jàpp nañ ko mais xamuñu xam nga nit ñi wax nañ papa ma ko dugal même naan bu dul naan, boobu jàpp sax nañ mais ko. bari na ay xale Comprendre yuy nga. dem mais même xale yi boobu mais sax nag am na tamit ñoo xam ne ñu ngi dem te seen waajur duñ leen maanaam yëg te kenn yóbbu leen
xamoon nu muy demee. mooy gaal moom su taxawee pour yëpp. ñëppay dugg. maanaam ku fa yàlla wërsëgale nga jege fa. da ngay dugg. léegi fay bi nag xanaa nekkatul fay. non parce que xam nga lan la man dégg naa nga xam fay lii wax ne fraude. mooy gaal moom su xasee ba yëpp man fraude la. waaw xam nga tax ba nga gëm loolu. waaw dem nañu ñu ne dañuy dem gaal ñetti xale yu góor ñeenti xale yu góor ñu dañuy dugg par force. bi ñu bëggee coow ñu ne nañ leen bàyyi ndax balaa. police bàyyi parce que soo coowee police su la fekkee. yéen ñëpp la leen jàpp ñu daal di bàyyi loolu am na ñoo xam ne dañuy xaar ba gaal taxaw ñu daal dugg dem seen. am na gaal bu waroon dugg benn suunu mardi mooy mardi bi ma lay wax naan la. mardi boobu laa waroon départ souvent lundi boobu mardi bi moo doon départ gaal bu am na jigéen te jigéen ñi dañoo xaar ba gaa yi di yëpp ñu ñëw ne far fa day dugg wala ñu dem woy police. parce que gaal bu mag yi mu ngi nekk ci biir géej. ci tefes ngeen taxaw gaal yu ndaw yi ñoo leen di roñ di gaal bu mag la. waaw léegi nag xam nga suñu roñee benn mën nañoo roñ 10 fois parce que ñun ñu ngi tàmbali ay minuit ba 6 heures du matin ci la nit ñi commencé jeex. léegi nag xam nga su fekkee da nga tolloo premier gaal bu ndaw bi. pour mu yëpp pour yóbbu. soo attaqué xuloo danañ mësal. pour bañ nga dem parce que mën naa dem mooy police dëgg la mais Assane man leneen li ma jaaxaloon mooy biir gaal bi bu ngeen soxlaa seen bopp. waaw nan ngeen di def. dem ci taatu gaal gi dagg nañ ay butéel nga toog. sànni si ndox ma. soo demee li ngay def ba pare sànni ci jël butéel bi def nii ci ndox mi. mu set nga toog tegaat man parce que sa morom su ko soxlawaat te dafa ñëwaat. mais loolu du indi feebar sax déjà même bu dul yegg bi sax. mais man bi ma dikkee fii am naa hôpital yu bëri yu ma dem pour. xool sa yaram. non sama biir amoon na ballottement bu ci nekk ak dama doon lekk te dama mën a kabile. biscuit yi parce que biscuit yi ngeen doon lekk waa seere bi. kon yéen biscuit ngeen lekk si biir gaal. non biscuit ak gari bi mooy ceeb bu nu wal. gari mooy lii kii di jaay te nga xam doo gaaw a xiif. waaw doo gaaw a xiif ak mburu bu nu wal tamit comme ñun ay bool ay muraak ak yooyu noonu yooyu yëpp da nga koy defar def ci saak. ay ginaar yooyu du am. non ginaar day yàqu sax comme bu ñu déparé mu jeex. mu tam ceeb bu fa séeréer amee ceebu jën sax doo ko am ceebu kecca ngay am. kon yooyu daal ngeen di lekk ay waaw biscuit moom moo ëpp doole parce que mooy tax doo dem cabine. mais nag soo dikkee nag da nga am problème mu pour dem cabine parce que li lu bëri sa biir bi li ngay lekk. dafay nekk presque ay doñ ay doñ ci sa biir bi man dana mujjoon jox ay dem naa ñu pompé ma pour ma lase mënta lase si mu jox ma ay verre yu ma doon damm ay bouteilles yu may damm di ko naan. lan mooy bouteille. mooy kii. ay ampoule ay ampoule yi ma koy naan. pour mën a toj li nekk sama biir bi. mais. du ngeen nelaw tamit. mais suy génn loolu yaay beneen affaire. moom daanaka sa léppay teppeeku. Assane du ngeen nelaw tamit. du ngeen mais après da ngay demaat. Assane parce que lu mu di góor lay dal. waaw sëñ Tuba amul morom. barke Seex Ibra. léegi bu ngeen bëggee nelaw tam amul nelaw. di nga nelaw maanaam li naan góor jàpp ci góor la. comme da ngay tëdd nii def ni say tànk nit mooy tege nii. jigéen ñi def na. non suñu gaal bu métti ba mu doon jigéen. après keneen day toog nii comme ni nga yàgg say tànk nii keneen ñëw dugg. comme ni ñuy defee rek. sardine. Assane yow ñaata yoon nga dem ci gaal gi. après mat na 3 fois. lan. waaw Assane bul dem. 4e fois bi déggoo ma ne moto bi su ma gisee ko jënd damay dem mais nag nan bàyyi di ma woo dina fa ay 100 000 ak yooyu nit soxla paase loo jëndee 550 000. waaw wuy ma man bëgg naa moto bi de mais du ma ko jënd parce que mu ko jëndee da ngay dem. te lu la fa fekk dootuma nelaw ko may ma xaalis ma paas. waa léegi xoolal xam nga lu ma lay ñaan. dem bi laay bañ. yow Baye Fall la. waaw xoolal ni nga jante def sa rasta ngay taalibe Sëñ Tuubaa. dama la ñaan yàlla may la xaalis bu baree bari. li nga wax fii léegi. nit ñi dinañ ko dégg fii mooy acte 221. dinañ ñëw ba yow bu ubbi entreprise. entreprise bi yaay booy su amoon tey moo woo tey. loolu laa wax. mais nag entreprise dinañ ko ubbi yaay ñëpp dinañ ci jot seen dinañ def seen nopp. yaay booy nga toog waaw doom bu góor. xam nga tey ñu ne la entreprise dinaa la ko ubbil. sénégalais am na loo xam ne brusquement su tàngee. dañuy wax dinañ ci topp su seddee. ñu pare ci mais dañ koy topp léegi nag man Assane soxlawuma xaalis. xam na wax nga ko fi. man am naa ay nit ñoo xam ne tey am na ñoo xam maa ngi jàngal métier ba Berlin mais actuellement nii place bi ma nekk 7 personnes ñoo fa nekk kenn ku nekk su weer dee dañu ko ci di fay soo amee client tey mu toog du am sax fu mu toog. nga mën a liggéey loo xam ne liggéey naa fi nag ay député liggéey fi ay ministre liggéey fi ay ñu ne ñoo xam ne tribunal lay liggéey. nekk ay ponkal ñooñu kenn ku nekk bi nga dikkee sama place xam la wax li ngay liggéey ni mu rafete waroon di nekk ci place bii nii parce que fii présentable. mais ñu associé ak yow. foofu rek nga yem ak man. gaa doo ci sukkandiku ba ci kanam. yàlla mën naa ñëw de. waaw dégg li mu wax. léegi confinement bi mu amee ba léegi. ñu ngi am bagage bu bëri
ñu teg ko di ko jaay benn par benn di dépassé dëgg la di ko jaay benn par benn di dépassé parce que nit mënta yor kër yor soxna yor yaay yor ay doom yor ay rakk yor ay mag yu jigéen wala ay rakk yu jigéen ba pare di leen après nga ne damay am xaalis dama koy économie sax xaw ma pour sakanal ndax dépasse dépasse boo xam matul mën nañ ko sakanal koo économiser lekk moom kenn mënu koo économiser léegi li ngay jaay da nga koy joxe dépasse soo amee ku feebar nga faj ko léegi soo amee ay jafe-jafe tamit mais ci li nga denc ci ngay jël comme ñaata mois lañ tëj frontières yi waaw xam nga lu ma jaaxal ak bi ñuy joxee subvention yi waaw bi ñu tëjee ude jotoon nañ seen wàll am nañu jot mooy ñi nga xam ne ña ko doon lijjanti dañoo xool ñi nekk seen i xarit moo tax fii moom Sénégal noonu la man maa ngi nii subvention laalu ma si dara xootam man dañuy toog ba suba suba la affaire bi ñu doon te loolu tax man la suñu état gis nga Amina neex ba neex ki ñu war dut baaraam rek mooy kilifa gi mooy suñu état yi ñoom rek la du keneen parce que boo nekkee sa réew say doom yëpp ni bëxër ñett di génn sa dëkk di dem war nga xoolaat sa toogaay loolu la parce que li mu wax suñu réglé woon non du loolu Myriam munoo fexe ba ñu leen jam ñoom non waxuma la ñoom la newuma la ñoom la newuma la du ñoom xam nga lu may reetaanloo waaw fan yi passé rek paccoo nañ fi paccoo bu neex dañ la ci boole dañ ma ci boole waaw moo taxit dañ ci boole keneen waaw léegi nag il faut que nit ñi di teg état bi fee loolu moo taxit nag di demal seen du leen teg jéem seen bopp ndax boo deful lu war état dal sa kaw waaw léegi dama lay laaj dara élection bu jotee ñan ñooy voté du sénégalais yi waaw te ku voté état bi fi nekk du sénégalais yi waaw voilà élection bu jotee jëm leen voté keneen waaw jeex na ko ñooy waaye xam nga mais ce que je vous dis xam nga réew il faut am ku jiite am ku kër sa day am kilifa kër de moo tax man la suñu état yi ñoo fayir seen mission ndax munoo yor say doom ñu nekk ay góor yàlla nekk ay watti seen dëkk jëm géej gi di dee war nga xoolaat sa toogaay ñoom lu ñu bëgg def biñ ne toog leen ci kër gi ñëpp a toog ci kër yi 9h ñëpp di nelaw état lu mu bëgg def ko man je te dis pas non man new ma la ba tey de lii ak léeg-léeg man faraluma état xale yi faraluma daal kenn xam nga lan lay wax da ngay jàng def bac plus 3 bac plus 4 déposé ba dee man dëkk bi la jël de Sénégal dafa di dëkk bu ndaw école de formation yi ak université est-ce que xam nga ñaata nit ñoo fay génn chaque année am seen diplôme mais loolu état sénégalais mënu ko résorber waa léegi l'économie sénégalaise mënu ko résorber maman Myriam bu fekkee ne état Sénégal mënuñu maman Myriam bu fekkee ne état Sénégal mënuñu jël xale yi ñu liggéey ok mënuñu jël xale yi liggéey mënuñu leen bàyyi aussi ñu dem bitim réew daal seen doole léegi solution bi lan la xam nga lan mooy solution bi xanaa da leen bëgg bàyyi ñuy xam déedéet xam nga luy solution bi ëllëg parce que bii moom bay wéy na mbuus ku yore état bi seen i salaire déglu ma rek bii moom wéy na mbuus seen ay salaire xoolal seen ay salaire ñu revoir ko à la baisse seen ay prime ñu revoir ko à la baisse xaalis boobu ñu injecté ko ci xale yi jox leen ñu liggéey c'est-à-dire que les gens doivent travailler pour eux-mêmes c'est-à-dire que nga bañ a toog di xaar état jox la wala kii mais nag état bi jël boppam en charge jël nit ñi en charge xool man dama mës a am ay ganu tubaab ñu gis ku dawal oto ñu ne ñu lan moo tax ñu dawal oto yi nga mënu leen du ngeen normal lañ seen état yi dangay gis kër ministre juróom benn oto sa oto yow waaw mais yow li may wax rek ngay waxaat ni naa la moo tax ma ne le train de vie de l'État doit être revu à la baisse loolu laa wax le train de vie de l'État doit être revu à la baisse loolu ñu def baisse ñu jël ko def ko ci jeunesse bi avancé xam nga dëkk bi lu tax du dem waajur talatul kenn ndax lal yàlla ndax rek xale mooy yi ndax outil boo outijee noo yoree sa doom kii bu demee si gaal bi kuy set doomam man su ma xëyee dem liggéeyi toute la journée ñibbi si 9h ci guddi wala 10h si guddi kuy xool sama doom mais xale boobu dafay nekk laissé à lui-même di def lu ko nekk manque éducation ëllëg si biir du doon sénégalais boo xam ne day tekkil réewam donc il faut que train de vie de l'État mu baisse parce que ñun suñu xaalis suñu dëkk amoon na jamono boo xam ne chaque jour 2 milliards fi doon dugg fu mu jaar lan lañ ci gis ay bor yoo xam ne ñu ngi ñuy lebloo ay bor pour ay tali pour ay TGV pour ay xamala loolu xaalis boobu dañ koy fay terre bi de moo tax lépp terre voilà Assane mais man bëggoon naa ñu ñëw tuuti ci naar yi bu ñu la jàppee diggante parce que Libye je pense que war nañ la fa mën a jàpp diggante Libye ak frontière xaw ma fan. Libye ñuy dem Italie la mais ñun ñi jógee fii ñun Espagne. ngeen di dem léegi yéen bu ngeen di dem Espagne amul leen risque benn naar jàpp leen ci yoon bi. kay voilà su la jàppee même Maroc. léegi su la jàppee dana la dóor
dina def yenn mital yoo xam ne naar bëggul nit beneen affaire la. léegi yéen ragalu leen loolu. non billaahi lu ma loo daj ci yoon wi soo duggee balaa mat 10 jours nga fàtte lépp. docteur yi ñoo lay jàpp faj la. nga wër ñu dugal la ci dëkk bi. soo commencé dund tuuti fàtte la nga dundoon man bi may nekk booy li ma dundoon ci métit bëri na mais actuellement da nga koy fàtte. mooy problème mu gaal yi rek. da nga yemale dund ak dee parce que man sama der bi sama yàpp wi jox ko jën yi ak jox ko saxe yi laa yemale. barke Seexul Xadiim li ma bëgg ci kàttanu yàlla. su amee nag ñoo mën a dimbali te yàlla tax. ñu def ko. man soxla ma dërëmu kenn. nan dikk fa ma nekk ñu wër place wala ñu wër kër wala ñu wër appartement yaa ngi dégg lijjanti ko teg ko ci ay loxo yu wóor. ay kayit ak lépp ci neex yi teg ko ci. man liggéey la am parce que am naa cliente bi Sénégal moom jëndatul bagage su ude. mais man li ma liggéeyal ci ay burkinabé. ay nigérien ay Togo ay Mali moom surtout Mali. te ñoom gëj nañ ñëw sax ndax problème yi. surtout Mali. li ñu jël ci daal ude ak Guinée kenn jënd ko mais depuis confinement bi ba léegi ñëwuñu. lépp a taxaw kay. lépp a taxaw yàq na lu bari. c'est mondial nag loolu. lépp a taxaw mais su taxaw mais am na nag. ay camion yu jóge fii di dem Mali nag di sëf bagage di yóbbu. waaw am na ay camion yu sëf yóbbu ba léegi ñu dugg. da lay woo. commande la ay daal soo liggéey ba mu pare. nga dem ca salle de vente. waaw. mooy kiiw malien yi. waaw kiiw ma garage bi. garage malien yi foofu am na fu ñu jógee soo demee. yóbbu ay daal camion yi da ngay dem nga jox leen. waaw ñu yóbbu ko daal yi mu ngi dem Mali mu ngi dem Guinée ba léegi nii. mais ku amul fond boo liggéeyee nag ngay liggéey. loolu dafa laaj fond. fond bi mu laaj nag mooy ñu ne la kat booy wala la téléphone booy soxla 2000 paires. 2000 paires 5000 ñaata la. xaalis la. mais su amul loo ko liggéeyee nooy day métti dëgg la. mais da ngay toog perte loolu noonu. da ngay perte kañ. après fa nga jëm. gaa loolu laa soxla. man wallaahi su ma amee liggéey fii boo xam ne wallaahi asi barke alxuraan liggéey bi dox na man ak samay morom billaahi ñu toog fii nii kenn. loolu moom dëgg dañoo liggéey ñu dem yëpp daal. ñàkk lu ñu def moo tax ñuy dem. ndax doo gis fii lu neex di dem man su ma demee fee damay recommencer waat à zéro dëgg la. te am naa sama métier dëgg la ba pare naka la nit di amee métier ba pare di daw di dugg si ay gaal parce que dafa ñàkk pexe. mu ngi noonu waaw. Assane ñu bàyyi la nga wax sa mot de la fin. waaw sama mot de la fin mooy maa ngi sant yàlla suñu borom. moom mi nga xam ne moom fi bàyyi. mu dund ñi ma àndaloon ñu dee. defalu yàlla lu tax yàlla rey leen. man tamit defalu ma yàlla lu tax yàlla bon fi kon dama ko sant bu baax a baax a baax. waaw nag di lancer message bi mooy bépp bu volonté boo xam ne mën nga ma dimbale. ma joxe sama numéro téléphone. en commençant par le président de la République. en commençant pour Macky Sall. ndax moo fi ne. sama numéro téléphone. 77 la 903. 27 98. 77 903 27 98 bàyyiwuma kenn. ku mën a doon soo dikkee même soo neexee sax ñu associé pour ñu liggéey. nga financé ma. ma liggéey su ma amee fay la. te xam naa ne dinaa la fay parce que am naa client yi yoo xam ne tey suñ soxla tey su ma demoon su ma déclaré woon tey sama Facebook rek ne képp ku soxla. loo soxla sama commandé mën naa ko liggéey tey billaahi ma am ay commande booba ko. c'est-à-dire que yow am nga machine mais amoo matière première. waaw oui parce que cuir man cuir laay liggéey. matière cuir bi soo demee di ko jënd tey mën nga dem jënd benn pot rek. ñu jaay la ko 1 million. léegi yow soo yorut. man sama frère yëpp ay uude nan ngay def da ngay mujj toog. après da ngay mujj liggéey ay 2 paires 3 paires. di ko yore dépasse. dëgg la te nag dafa am lu bëri loo xam ne dafa ma war. xam naa mais li ma war tamit. ak samay morom ak samay morom yu bëree liggéey ba màggat neexul na nga liggéey ba màggat dem dëkkaat sa kër bàyyi. dëgg Assane je pense que nit ñi dégg nañ la et que dinañ bàyyi xel bu baax ci li nga wax maman Myriam ce mot de la fin. man daal sama mot de la fin mooy état bi na dimbali nit ñi ci lal yenn convention yu muy signé ñu di ko dénoncer c'est-à-dire que bu fekkee ni que nit ki dafa dem ba àgg Espagne ak fu mu jaar yëpp wala àgg Italie wala fenn ñu nangu ñu war leen a delloo ñu bañ man je me rappelle am na jamono boo xam ne booy dox biir France nga nekk sénégalais amoo këyit ci saasi dañ lay rapatrier mais boo nekkee gabonais kenn du la laal parce que lu tax ñooñu seen président dafa ne woon si on me rapatrie un avion de sans papier je renvoie un avion avec papier dafa amoon ful la bongo xam dëkkam bëgg dëkkam ñun nag dañu bëgg ñu jiitu ñu wan ñu ne bëgg nañ suñu dëkk bëgg nañ suñu njaboot te jàppale suñu njaboot ba pare il faut que leneen ma wax ko ci
xaalisu visa bi ñuy fay ay ambassade te duñ ko delloo nañ ci wax te ñun dañoo amul fulla ci loolu parce que dañ ko war a delloo tu donnes pas à la personne son visa ba pare tey sa xaalis après ñun ñooy fonctionner loo les ambassades yi nga xam ne sont des pays qui ont de l'argent alors que ñun amuñu dara mais loolu na ci état bi jóg man loolu moom vraiment je suis pas d'accord man maa ngi delluwaat di wax état rek na dimbali réewam ndax bu amee jeunesse boo xam ne dañoo pur nekk ay nit yu mat ay xale yu góor na dimbali réewam ndax li am na loo xam ne sa gàcce la ci réew fii réew mi toll fu ñu ñuy Sénégal ñëpp a ngi fàq dem bitim réew état war na defaraat toogaayam te waaye xale tamit nañu bàyyi gaal gi dañ ciy xaru non bàyyi gi moom meer mënta nekk amul bànqaas je pense que waxtaan bi neexoon na Assane di ñaan yàlla buñ fi toogaatee nga ubbi sa benn magasin bu mag yàq sa ay moroom léegi rek fii ma ko waxee incha allah suñ ko defee fii laay ñëwaat incha allah ne jël leen yóbbu leen ci entreprise bi wan leen ne leen dimbal leen ma lii noonu lay demee ku mën a doon nag na ñaan dimbal ñu dimbale ko mu toog mais su loolu amul ñu bàyyi ñu dem tantewaat suñu sens mu nekk 4e fois yàlla baax na da ngeen sax bu leen dellu si waat nag donc mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ci beneen émission conflit toujours ak man ak samay ñaari maire yu jongama yi à bientôt incha allah. À 221, une autre vision de la télé.